alhamdulilah. baax waaw léegi gis nga li ñu gaaree nii da nga xam ne wax dëgg yàlla yoon yi moom néewut benn ba donte ne safóor si nag ay jàmbaar la yoon yi suuf si nooy na bëri na ay pax moo waral fi mu ne daanaka pan-paane yi waaye safóor si nag jàmbaar lañ fi mu ne dañoo am benn ci suñu oto yoo xam ne kono ba daa toj ñu dem wëri organisateur ci biir dëkk bi te gis nga fii àll bi gis nga xam naa ne moom goyaar lañ jëm waaye yoon bi moom métti na lool waaw métti na lool yàlla ñaan suñu borom defal ñu dimbal rek ba ñu àgg ci jàmm rek incha allah. waaw waaye xam naa ne programme bi ni ñu ko bëggee woon moom jàppuñ ne dinañ ko amee noonu ndax dañoo tardé lu bëree bëri. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi jullit yi mbokk taalibe yi loolu leen di nuyu di leen siyaare di bég lool ci jotaay bi jiite ci nuyu beeg siyaare bi al xalifatul aam di taifatul muridiyya di ko ñaanal mu yàgg yàlla yàggal ko te wéral fii jotaay bi ñuy siyaare sëñ Baye Ñaaxa ak sëñ Talla ak sëñ Basiru ñi ak sëñ Assis ñi ñu yóbbaale ñëpp rek xam naa waxtaan wi ci alxuraan la jëmoon waxtaan thème boobu gudd la waaye du mën a gudd day gàtt sax day gàtt waaw waaye nag li ñuy tàmbale rek mooy xam nga ne dëkk bi dëkkub alxuraan la ñi fi teew ñëpp ñooñu alxuraan la dëkk bi far na sàpp ak alxuraan ak barab bii ak jaww ji sax ndax jàngkat alxuraan ak jàngalekat alxuraan ñoo fi nekkoon ñu bari ñoo xam ne dañ fay nekkoon di jàngal alxuraan ku jëlee wutam dem nga daara wala sa doom dem nga daara alhamdulilah rabbil alamin sët yi ñu ci bari ñu ngi jàngal alxuraan kon barab bii barab bu ñu war a waxtaanee alxuraan la suñ ko jëg ma nga ne ñëpp njëriñ di fa jàngale alxuraan bu dee fii saali jàng yu bari fee nekkoon yàgg naa bi ci mujj bi ma fàttalikoo suñu war a dig mii man fi laa daan jànge mu am saal jàng bu mag fii moom mooy bu jëm doon jàngale moom sax yàlla def na daanaka alxuraanam mooy ki ko àggaleel boppam moo ci am doog boppam ba àggale ko loolu xam naa ci lu bare ndax man moom doon jàngal kon barab alxuraan la alxuraan nag day lu màgg loo xam ne dafa xajut sax waxtaan bi xajut ci benn fan sax boobu ma laaj ay wax yu néew a néew lan mooy alxuraan waxi yàlla la joo xam ne waxi dëgg wax yàlla la nga ne meloo lépp meloo yàlla la dëgg la wax yi dafa ñu wàcc ci adduna dafa sos ñu wàcc ci yonent bi waaye nag suusuwut ci suñu borom subhanahu wa taala melo la ci emelam yi moom alxuraan di wax ju tedd wax ju màgg nekk li nga xam ne moo wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu bàyyi ko nag moom alxuraan ma nga nekkoon ca ma nga bàyyi bi si borom ñëw ci nekkoon ci lawhul mahfuus bàyyi ko ba ñëw ci baytul izza ñu bàyyi ko ba ñëw ci asamaan dunya ji asamaan dunya wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi laylatul qadr di wàcc par aaya wala par ay ñaar ba xew-xew bu am rek bu ca alxuraan waree àddu ca wàcc ba ni mate ci ñaar fukki at ak ñett léegi nag alxuraan dafa am waxi suñu borom alxuraan ji ñu xam ak waxi suñu borom yeneen yoo xam ne mooy hadiisul qudsi lan moo teqale diggante ñaar yooyu alxuraan moom mooy wax yàlla mooy alxuraan ji ngeen xam hadiisul qudsi nag mooy wax yoo xam ne suñu borom dafa sax maanaam yow ci sala mu wax ko ci kàddu boppam moo tax alxuraan a gën a màgg fuuf alxuraan moom alxuraan karim te suñu borom da cee def maam da cee bàkku daal nit ak jinne kii ne kenn mësul andi lu mel ne moom am yaqulu taqawwaluhu bal laa yu'minuun falya'tu bi ayaatin mislihi in kaanu saadiqiin kenn mënta andi lu mel ne alxuraan dañuy gàttal rek ñu daal di lox ci andi wenn saar fukki saar xamuñu ko da ciy jël ci fukki aaya rek pour ñu ko andi ci alxuraan am yaquluuna iftaraahu qul fa'tuu bi suuratin mislihi muftarayaatin wad'uu man istahzaa min duuni llaahi in kuntum saadiqiin bu ngeen woo mu leen dimbali su ngeen wax tax ngeen mën a andi benn baat ci alxuraan benn aaya ci alxuraan benn par mu wax ne am yaquluuna iftaraahu qul fa'tuu bi suuratin mislihi wad'uu man istahzaa min duuni llaahi in kuntum saadiqiin ba tey kon alxuraan daal alxuraan la joxal ma yàlla rek moo ko mën a waaye keneen mënut a indi lu mën a alxuraan
loolu nag boo weetee nga laaj ku mel ne Musaylimatul Kaddaab moom mi doon jéem a andi alxuraan doon jéem a andi alxuraan yi boppam maa doon jéem a toppandoo alxuraan suñu borom seen loola ba ca loolu bu doon def mënu ko yàlla ko yàlla rëbb mënut a andi lenn loolu loo xam ne maanaam dama andi ay rey kese la moom Musaylimatul Kaddaab moo tax Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ne alam tara anna Allaaha axsaa bi zikrihi Musaylimatal Kaddaab iz jaa'a wa sabbaha لقرآن ربي سر خارج من ضعفهم مجاريه دعا ذليلا ومكرها su ma doon ko toroxal te loolu li ma doon def gàccaal ko ca mujj ndax dafa nekk ni xakkal xumru alfaasan asaat fuduahu wa adbara an zikrin hakimin wa karaha sayakruduhu abdul ilahi wa jaaruhu qadimu rasulillahi taradal mustafaha Sëñ Tuubaa dàkku na ko dàkk boo xam ne bu doy waar la moo doon wax naan moom Musaylimatul Kaddaab waxtaan boo ko yàkkamte day xaw a doy waar lool maa ngi jéglu baax a baax alfiilu wa maa adraaka mal fiil moom loolu moo la wax loolu xëy na kese la xam nga ne lahu danbun qasiirun wa zalumun tawiil lan mooy lan li nga xam ne maam lan mooy aw ñeey daal am na geet bu gàtt ak benn ñox bu gudd loolu mooy waxi la loolu alxuraan yu réew la ak naan wax naa wal mudabbiraati zar'an wal aasidaati hasdan wa zaariyaati qam'an wa saa'inaati sha'nan wal xaabisaati xubsan wa saaridaati sardan wa laaqimaati luqman ñu koy wax borom xam ne moom da ci waroon a boole ko wal ghaa'itaati ghayta loolu yaakaar naa ñi jàng xam nañ ko waaw. hadiis qudsi nag moom amul benn taxadi ak ijaaz moom man koo jàng te doo laa amul benn taxadi amul benn ijaaz moom hadiis qudsi te alxuraan du mën koo laal ci jàppoo waaye bu hadiis qudsi moom faaw nga jàpp ñaareel mooy alxuraan mi ngi bàyyi ko fa yàlla ci baat yi ak ci maanaa yëpp hadiis qudsi nag moom maanaa rek moo ñëw ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam mu wax ko ci kàddu boppam ñetteel mooy alxuraan araam na nga laal ko te laaboo te hadiis qudsi moom mën nga koo laal te ñàkk a laal qudsi amal qudsi fay jus masu wa li bàyyi wa xayrihi ku laa bokk ñàkk a laal ñëpp yow mën laal ñetteel mooy alxuraan dañ koy jaamoo yàlla waaye hadiis qudsi kenn du ko jaamoo suñu bopp subhaanahu wa taala asalaam li annahaa laa tasihu illaa bi tilaawati alxuraan moom julli moom de soo ko jàng ci alxuraan dañ koy jàng waaye kenn du jàng hadiis qudsi mu ne alxuraan am na ay yoon yu rëy ci jàng bi waaw ni bu diggee ci hadiis man qaraa harfan ci képp ku jàng wenn araf ci téere yàlla falahu bihi hasanatun wala hasanatun bi ashri amsaalihaa waaw nga ne la aqulu lu ma wax sax alif laam miim alif xarfu walakin alif xarfu wala mu xarfu wa miim xarf araf bu ne rek tiyaaba ju rëy moo ci nekk hadiis boo xam ne rawaahu Tirmisi hadiisul xasan la hadiisul qudsi amul des ko jàng ci ak julli mais des seenu tiyaaba moom dañ ko moom wax yàlla la waaye maanaam mi da suñu borom jox Yonent bi mu wax ko ci kàddu moom kon nekkul leen tiyaaba ñetteel mooy alxuraan am na ay tur yu bari ak i melo yu bëree moom alxuraan daanaka foofu la waxtaan yi jeexee sax nag bokk na ci ay turam alxuraan te moo gën a siiw ci ay turam moom lañ xam innahu la qur'aanun kariim fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illaa mutahharuun bokk na ci ay turam alkitaab suñu doon wax nag ci alxuraan alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan kon alkitaab ci ay turam la bokk na ci addikru qawluhu ta'aalaa innaa nahnu nazzalnaa dikra wa innaa lahu la haafizuun bokk na ci ay turam alfurqaan mooy tàqale diggante dëgg ak fen tabaaraka llazii nazzala al-furqaana alaa abdihi liyakuuna lil-aalamiina naziiraa bokk na ci an-nuur nuur fa aaminu billaahi wa rasuulihi wan-nuuri llazii anzalnaa léegi ay sibaatam bokk na ci al-mubaarak wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarak bokk na ci al-hudaa wa rahmatu wa qawluhu ta'aalaa hudan wa rahmatun lil-muhsiniin minhaa bokk na ci al-kariim qawluhu ta'aalaa innahu la qur'aanun kariim ci ay sibaatam la bokk na ci ay sibaatam al-hakiim alif laam ra tilka aayaatu kitaabil hakiim bokk na ci al-faslu fi qawlihi ta'aalaa innahu la qawlun fasl ñeenteel mooy alxuraan naka la ñëw ci Jibril la ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne Jibril alayhi salaam dafa dégg alxuraan jiw kawe ji jot di ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu ne Jibril képp
te ko mën nga jëlee ci lawul mahfuus wàcc ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay wuute yu bari mooy tax ñetteel mooy al malaayikal mukarramina ñoo ko capté ñoo ko saw bàyyi ko ci yàlla ci guddi leen ci génn guddi sa ko jibril andi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñaar fukki at wala ñaar fukki fan lañ ko indi mu sa ko jibril moo indi ko ci ñaar fukki at ak ñett wala ñaar fukki at kenn lu li islam aajoo rek alxuraan lu war a wàcc ca loola Sëriñ Tuubaa wax na ne radiyallaahu anhu laqanahu llaahu kitaabahul mubiin aqra maa baana wa maa laysa yabiin suñu borom moo ko sa alxuraan mu leer nañ aqra'ahu min lawhihi wal qalami man saanahu an riyamin wa sulami juróomeel bi mooy tàmbali wàcc alxuraan fan la mi ngi wàcc ginnaaw bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee ñeenti fukki at ci moom ci guddi gi Laylatul Qadr ci weeru koor ci la wàcc inna anzalnaahu fii laylatin ba mu jeex ila axirihi inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin moom it loolu alxuraan ci guddi guñ barkeel ba ne moom muy guddi googu rek shahru ramadan fi unzila fiihi alxuraan kon weeru koor ci lañ wàccee alxuraan hudan linnaas lépp ak njub la ñeel nit ñi aay bi ko dee tegtale ne alxuraan lu am wàccuwaay la ko dee tegtale la kon ala amam relation bu alxuraan am ak ramadan weeru koor moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru comme ça ñëw day say Jibril di ñëw di jàngataan mu alxuraan mu di ko nafaraat bu baax a baax yéen Sayyidina Aysa radiyallahu anha mu wax ne li njëkk wàcc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gént gu baax ci nelaw lu mas a gént noonu lay amee lu mas a gént rek dëgg lay doon day leer nañ lu mu gént noonu la ko gisee loolu foofu la waxi bu tàmbalee Al-Busayri wax na ne alifan nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakatan nu jëbaaw waaw alifan nuska wal ibadata dafa miin ak jaamu yàlla ak jaamu yàlla lool teel ci ak ngoneem moom Yonent bi sallam wa isa xalat il hidayatu qalban nashitat bi ibadati al a'daaw waaye saa bu ak njub wàccee ci ab xol borom day sawar lool jaam yàlla loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu soxna Aysa radiyallahu anha wax na ci yow mu fii benn bis ci xaaru Hiraa malayka dafa ñëwoon ne ko iqra jàngal xaaru Hiraa mu ne ko mën maa jàng mu naj ko nag bu wicc waxaat ko ba ci ñetteel yoon ba la ko doog wax na ko iqra bismi rabbika lazi xalaq nga xam ne mooy aay bi njëkk a wàcc ci alxuraan aay bi kon moo njëkk a wàcc ci alxuraan juróom-benn bi tom bi mooy tudd leen ci ay ngëneelam te jeexal bokk na ci ngëneeli alxuraan day am tonaw moom alxuraan ak bu yoon bu mat sëkk ak ngëneel qaala taala inna allazina yatluuna kitaaba llaahi wa aqaamu salaata wa anfaquu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yajiduna tijaaratan lan tabuura yuuffihim ujuurahum wa yaziiduhum min fadlihi loolu ngëneel la yéen di wax ne xayrukum man ta'allama al-qur'aana wa 'allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan xam ko te di ko jàngale waat wax na ba tey allazi yaqra'u al-qur'aana wa huwa maahirun bihi ma'a safatil kiram barara ki jàng alxuraan te mus ci lool ñëw ci lool man ko mi ngi mooy bokk gaa yi baax rek ki nga xam ne jàngal alxuraan te ci na bi di dërëka na beeka sonn ci lool ñaari fay la am ñaari fay la suñu borom fay ndax sonn ji ci sonn ak jàng gi du ko jàng bokk na ci al-istiraat da ngay bokk ci su ma Yonent bi wax ne ahlul qur'aan ahlullaahi wa xaasatuhu da ngay bokk ca ñooñu xejjam yooyee Yonent bi sallallahu wax na nag ahlul qur'aan ahlullaahi wa xaasatuhu bokk na ci ar-rif'atu yëkkati Yonent bi moo wax ne inna Allaaha yarfa'u bi haadhal kalaam aqwaaman wa yada'u bihi aaxariin su moom dana yëkkati alxuraan ay nit dana wàcc ci alxuraan ay nit bokk na ci ram Yonent bi nee na iqra'u alquran fa innahu yaati yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi alquran di leen ko jàng bu baax ndax yawma alqiyama day dikk di la ram nga dem àjjana kon alquran lu mat a fonk la lu mat a jàngal gone yi la lu mat a fonk di leen ko jàngal di leen ci yar ndax mbir la moo xam ne comme nekk ci yow insha allah taala ak texe da nga ko am insha allah bokk na ci njëriñ yi al irtibaat wal ihtisaab waaw bokk na ci kawe daraja kawe martaba Yonent bi moo wax ne
yuqaalu li saahibil Qur'an danaa ko iqra warqa alxuraan xam naa ko jàngal te yéeg nga xam li nga mokkal kam lay li nga mokkal loo gën a jàng rek gën a yéeg ci àjjana iqra warqa waratil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka inda aaxiri aayatin taqra'uha sa wàccukaay sa place mooy aay bi nga mujj jàng rek foo yem rek nga xam ne alxuraan jëpp boo ko mokkalee tari ko da nga yéeg rek ba ki marta boobu kawe loolu Abu Daawud moo solo hadis boobu bi may mujj mooy alxuraan boo ko dee jàng dañuy solo sa ñaari waay jur ndëpp lu weex tal lu leer nañ ñi moo xam ñi ngi dund moo xam dund li yonent bi moo wax ne man qara alqur'ana wa amila bima fihi albasallahu walidayhi taajan yawma alqiyamati dawuhu axsanu min dawi shamsi fi buyuti dunya képp ku jàng alquran te di ko jëfe si borom day solal sa ñaar waay jur ab ndëpp bu weex tàll boo xam ne leer nañ mel ne jant bi waaw moo tax mu ne seen xat yi wax ci ay ngëneelam tuuti ne akrim bi zalika alkitab fii hudaa wa sawaab fii xitaabu wa jawaab ñu ne bana sil xidami téere bu màgg ngi téere bu tedd ngi nii ak juba ngi ci ak juba ngi ci ak giddigoo ngi ci waaw ak tonto ngi ci maam waxante ngi ci tonto ngi ci yëpp bay ay ko subhanahu wa ta'ala humu sifa min kulli daa liman alayhi i'tamada wa man abaahu turida sa hasratin wa nadam saafara la ci bépp jàngoro moom alquran képp ku ci sukkandiku doy na saafara képp kooku bàyyi wan ko gannaaw nag da ngaa perte nga ko béy tey dëgg rëcc dëgg rëy kon xam naa foofu la ñu yem insha allahu taala wax di dafa xat ñoo ngi siyaare ñëpp thème bu gudd la boo xam ne ñu bëggoon bu dikkee fii seeni ko teewte bu teewte bu waaye gis nga li dal ci yoon bi woto yi paan ñu naajo lool naajo ne départ woto yi paan ci yoon bi moo tax ñu la mën a demee kon ñoo ngi siyaare ñëpp di wala ak ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah suñu daam am na solo yàlla gudd fan. jëlal thème bi da koy sàcc de. jërëjëf Serigne Dame Dieng alxuraan Serigne Dame jàngal maam Thierno Dame dellu jàngal Modou Modou Thiam Serigne Mor Dieng sant na Baye Dame te sant mënut a weesu jaaraama Baye Dame kon jaaraama Baye Dame kon dañu wéyal liggéey bi ndax waxtu bi dafa xat ñu jox Baye Djili Dieng secrétaire général association Boole Suqali Guaye gi daa dox naan su ko defee yéen ñu ne. di ko ziara di ko jox wàccuwaayam bu wér a wér di nuyu itam sunu baay Cheikh Yakhya bi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi ñu nekk di ko yaa Daaru Rahman di ko ziara di ko jox wàccuwaayam ak mboolem kilifa yi fi bokkal teew dama mënut a leen ñëpp waaye bu ma tuddee Serigne Baye Dieng président association Boole Suqali Guyaar man na maa wax ni kon tudd naa ñëpp rek ku aju ci association bi rek kon tudd naa la jigéen ñi bu ma tuddee soxna Karima ak soxna As ak soxna Penda Dieng mel na ne tudd naa ñëpp ba tey di nuyu bu baax ñi xalifa Serigne Abdoulaye Dieng di Serigne Talla Dieng jorga di ko siyaara di ko jox wàccu waaye moom mi nekk ci boppu njabootu Ma Abdoulaye Dieng gépp waaye di nuyu Serigne Mame Thierno Dieng nii nga xam ne moo nekk ci boppu njabootu Mame Malick Dieng gépp moom it ñu ngi koy nuyu di ko siyaara loolu mooy Guyaar waaye nag sëñ Dame mii am na lu mu doon waxtaane fan yi ci groupe bi nga xam ne ba tey leeru Mame Makhtar Dieng comme kilifa yaa ngi nii toog dinaa ko wax bala ñoo jàll. maanaam mbooloo dañ ko sosee moo jëkk a jiite jigéen ñi amoon ci taxawaay bu rëy daa ci soññee daa ci taxawaay bu rëy ak ci jëmmi mbokk bi ak lu ko waxale moom it bokk na ci li tax ñu andi ko fii ngir fàttali ko ak ñaanal ko Serigne Omar Sène yi nga doon wax ku amoon ay xalaat yooyu yaa ma ci Guyaar daa ko waxtaanee daa ci dugal doole daa ci wane woon ci ak bëgg ak keneen bu rëy ba ñëpp xalaat ko Serigne Cheikh ñu ngi tamit nga doon wax moom taxawaay kenn ku nekk mën na koo seetee ginnaaw yàlla tey kër gii ñu toog muy kër Maam Demba nga xam ne moom lañ ko askan la nga xam ne ñëpp ko bokk ginnaaw yàlla kër gi bu taxawee ba mbir moom nee yàlla dara wër ko ab taxawaayam la maanaam engagement yi mu laajte mbooloo dafa tàmbalee woon ci association dafa tàmbalee woon ci am mbooloo moo xamante ni mu tënk ñuy cotiser par
day baax waaye ci biir woon ren xalaatu bi ñu ko defal association mi ngi jógee ci kàddu Serigne Malick Ndiaye ba nekk Kees Baar moom bàyyi la wax rek ci xalaatam ci la maanaam ci la baat boobu jóge bi ñu ko defee association ci lañ tàmbali di mun président ak ay secrétaire ak ay naam ak naam ak naam baaxul nii aw nga xam mooy njëkk a def ci mbooloo mi njëkk a def laa loo xam ne moo ko joxe ne man naa ko tàmbalee liggéeyu mbooloo di ñaan ko junni yoo xam ne sama loxo la ko teg ma seetal ci loxo ka nekkoon booba trésorier Sénégal ndaje moom ñu ko doon dajee ci soxna Njóoba Jege ñu koy wax Njóoba Tara maanaam soññ ko la toog ci ay jéego yu bëri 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 yu mun a am waaye dañuy gën a soxla yàlla ko suñu borom gën a dolli ay yërmaande ak njëgal te taxawul ko ak njaboot ci barke Xaadimu Mustafaa ñoom ci Omar si la ba tey seede yi may seede man maa mën a seede ndax maa ko doon dund ak ñoom ñii wax dima la ko may wax déedéet wax si Omar moo ne ma li ngeen di def nii muy ànd ko ngeen defee ko ci génn di def dajale xaalis da ngeen di dajale lu dara fii yéen a ngi koy def seen dëkk bi da ngeen ko defal bay boo ngeen gën dafa dem ci dëkk ba ñi ñu teg ci dëkk ba xam ne lii mooy dëkk ñu xool la ñu war a mën a soxla bi fi ñëw fii ak naan ko bay rek dara lu ñu dara ñëw ay baax ñu ngeen daal ngir man leen ci teewaay ñu suñu bàyyi baax ma ay ay fa jaar ak suñu ala jaxate yàlla leen suñu borom doon yéen maa ak mu jégal noonu lañ ko doon doxee di ko doxee noonu suñu xam ne ay xalaat yu rafet yu baax wax dëgg yàlla yàlla ko suñu borom doon yéen maa maanaam dafa di soññu ñi nga xam ne ñoom la bokkal aas ci mbooloo ndax mbooloo soññaate ba dafay dox ci aas ndax am ñoo xamante ni mag moo leen mën a soññ mel na ñoom mag ñu bare bare ci mbooloo mu leen di soññ ci guddi ak guddi ci subaar ko naan nit amul lu dul dëgg baax nit amul lu dul dëgg baax taxaw neen ci bëyaat ma faral ko foofu ma jaar jaar dama wax kenn ma kenn damay tax ne nii rek wax dëgg yàlla sëñ bi li nga wax sax ne moo tax bu yi taxaw kër gi waaye bu ko soxla bi mu ci jàppe ba mu taxaw kenn ku ko mën na ko ci mbooloo kenn la dayoo ko fekkee dama def man boobu ba su boobu nga xam ne moo waroon a liggéey bi naa ko jiite woon mu topp ci man waaye maa mujj man dama koo bàyyee ndax la ma ci mën a mënu ma ko jël saa yu ma waxee ko ma ba tax dagam ndax kenn ngay def mu ne ma dem na ba noppi su ma nee subaa ba kenn ngay yóbbu mu ne subaa ba dem na ba noppi xanaa nee na la ñuy wax ba noppi di ci ñëw ñu ko waxee kenn ko yëg moo ñëw ñëwal boppam ñu ko ñëwal boppam taxawul liggéey yi ba ñu tabax bi ñetti néeg yi taxawul liggéey bi ba ñu niire ko donc ci jël loo xamante ni kenn ci moo boo xamante ni gis naa boobu ak léegi nga mën a jël lu doon tax may ne jël la jox bu dee wax loolu nag jubluwu ñoo naa ni kenn dañoo jublu ñun ñëpp lii ñoo ko ñetti néeg yi nga xam ne néegu sarale moom moo ne néeg dinañ ko def mu nekk néegu sarale ngir kilifa yi moom la wax kon loolu laa doon waxal ci ay kàddu yu njëkk ngir wax leen ne leen mbooloo mi du mbooloo boo xamante ni maanaam lenn fo wala lenn caaxaan moo ñu tax a jóg dañuy liggéey ak yàlla ci njaboot ci mbokk ndax liggéey ak yàlla mën nga koo def sa néeg am ci tuyaab mën nga koo def ci càkk am ci tuyaab mën nga koo def ci taal waaye nga def ko ci bopp rek ci la tuyaab ndax benn tool boo xamante ni naa ngi ci lay jamono kon nag loolu laa doon leeral ci li ci sëñ ji li doon leeral soo xamante moom jiite boo jigéen ñi waaye ku ne sell ku ne baaxe ku ne bëggee mbokk ku ne mën a defaree mbokk mosu nga koo gis ci soxla ndax daanaka ñu nga xam ne day tànn ndax man li ma wax nii ku ci nekk ci ñoom dama doon jàppalante kay ko ñëw ay kàddu ngir luy mën a liggéey su ma ñëwee dama lay kontaan fekk ba waxtaan nga dugal ci nag leeral la ma lu bare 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 dama war a tax
ngeen soppi ñu ko jox responsabilité ñenn ñi nga xamante ni xam nañ ne bu ñu leen joxee responsabilité ñu ko ngeen dëgg leen jiw la borom bi jox leen lu ñu ko faral nee na def leen nii ak nii ak nii suñ ndax man bu ñu doon tàmbali liggéey bi ñu ngeen dañuy bind ay leeral kër bu nekk dañ leen bind leeral ko doon fas ma doon bind ay leeral ngeen joxe ay sos 2003 leeral boobu ñetti leeral bind naa ko yóbbu ko suñu bàttee dañuy ne ko xoolal ko ba xam ñii la wala déet ñu ngi nii toog ñetti leeral bu ci nekk damay bind yaakaar na doon ndax waxuñu ma woon bindee leen waaye am nga la waxate te ki ñu koy jox xam na moom jox nañu ko waaye il faut que responsabilité ba ma doon ci sax leeral ba ma ne ma soppi ca lii baat bii ba xam nga wax ko sa bëgg baat bii wax ko nii mu bindaat joxaat ko mu gëstuwaat mu jëlaat joxaat ko mu ne ma nii nga def nii baax na léegi bii baax ci laa doon bind leeral yooyu ku ci nekk njaboot ci tool bi li tax ma xam kër yëpp ku ci nekk maa ngi leen kër ba jox ko soxla parce que ñi dëkk Mbour maa ngi leen di jox seen jox ci leeral mais mooy ñi aw soxla waxee waa Boyane wala ngir bëgg loolu soxla looloo yaa ko njaboot yaa ngi ko dara mu yëpp noonu laa ko toog ba tëri la kon nag noonu nga xamante ni noonu la ñu doon doxee yéen ko yi nga xamante ni dañuy la bëgg liggéey bi comme bu baax a baax ngeen jël seen kër yi bàyyi jege leen mag ñi ñu leen di wax te yéen mag ñi di ngeen dégg leen ba leen di wax luñ mën a def ndax liggéey bi kat bu wóoree li ñu benn la ci àdduna bi mi ngi dox te kenn xamul sa bopp dara te léegi loo xamante ni moo war nañu koo soxla li ko wax ko doxal ba yàgg kenn ba nga gis ne moo yëpp ya yàq loolu yàlla ba nekk war nañu ko dox kon yéen it kaala kaala gaale moom su ngeen ñëwee ba léegi yomb leer ñun ñi nga xamante ni ñu ne ay tax mën nañu leen a liggéey ànd ak ñoom da ngaa am ñoom ci yoon woo ko leer nawet ñi lu jëlee sama kàkk danañ jéem lool ñu ne lii moo moom dara bu soobee yàlla ndax lii kat luñ bëgg mu avancé la waaye luñ bëgg mu weesu si ci loolu kilifa yi joxe leen ndigalul muy jotaay bii ñuy toog di wax muy daje nii dootu ñu mën a def keneen ku dul Boyane gi ak ñoom Boyane la kilifa yi joxe leen ndigaloo ak ñoom Boyane la ñuy def si ñeneen léegi nag ñu toog kilifa yi joxe leen ndigalul xoolal maa ba bee nañ ko fekke néewul leen bëgg nañ ne moom maanaam leneen lu bokk dëgg mais ba nga xamante ne xanaa béykat dana yokk loo xam ne bala nga koy jógee nañ wut lu ko defar teg ko fee jox ko teg ko jox ko ci moom mu xam ne doo koy defar maanaam ak soññee su ci des ak sàkk lay doon kenn gi mooy maa ngi sant mbokk yi lool ci taxawaay bi ñu taxaw ci dëkk bii nga xam ne man dama fee ñëw te ndigal mag ñi ñu jàppale ma ci ba ma toog di leen xaar ndax ñoom xamoon nañ ne da ngeen ñëw ñëwit maa ngi leen di sant bu baax ndax ni ngeen ko yaatale ak ni ngeen ci defee seen doole man defuma ci dara damaa toog rek waaw dëgg la nag maa ngi ci dara ndax maa ngi toog téere dëkk bi di leen ko sàmmal te lépp ma def ngir yàlla dañ bokk ko rek loolu rek laa ci kon loolu cat la laa leen di amee boo xam ne dama bëgg mu jëm kanam ginnaaw loolu mooy soññee gi mooy kenn ku ne te war fee def dara nga jéem fee am benn def bi dara ba bu ñëwatee dal yi gën a yokk kenn ku ne dafa nañ ko jël naam am na ñoo xam ne mën nañu am na ñoo xam ne mënatuñu waaye ñi ko mën ñooñu lay jël soññ nañ taxawal seen i pàcc lu ñu ko mën a def ñu def ko ba bu gàtt ñëwee am ay buntu kër yeneen am ay darukaay yi gën a yaatu yi ñu yor ba nga xamante ni jafe-jafe yi ñu dajaloo ci benn barab mën a ñaan maa ngi leen di soññi ci loolu ndax loolu mooy bokk ci liy doxal la def te loolu nag am na lay gaay ndax dëkk bi natt nañ ko ba noppi dafa am ay faar dëkk la suuf bi dina ko rek mu dogaloo ak doog boo xam ne dafa jëlee ci man bu ko defee ngeen ñaanal ma ko ñaanal ma it njaboot gi nga xam ne moom laa ñoom laa fi nekkal ndax maa ñoo bokk
boo ko sas ñu ñaanal lu bu baax ñun borom bi nga xamante ni mooy nit bi am jaamam fu mu ne ñu kii di ñu génne dan mën cee toog ba sax ñu ngi nuyu bu baax ñu kii di leen ziare di leen si Abdou Aziz Mbacké di te mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo def di déglu bu baax di yëkkati kàddu gi xëy na day dégg nañ moo tax comme que kàddu ndaw ñi lañu wax ndaw ñi dañuy jël suñu soññe rek jëmee ko ci loolu donc du ñu waaj waaye nag alhamdulilah kon ñun ñi nga xam ne ay tur tàkk lañ yàlla la defal nu tawfeex ñu ànd ak suñuy waajur ñeneen ñi di suñuy nijaay am ci sax ñun suñu maam la doon waaye posture bi rëy lool jot ji itam rëy lool fit bi itam rëy lool loolu nag dafa am jàngat bu mu war a def ci noonu ak jom ak fit ak fulla ba mu waral bu ëllëgee bu mag ña demee ba am ngànt fekk ñun ñu ngi liggéey bi miis ko ba man koo taawu ñun ko war a defee loolu rek mooy sa njëriñ beneen bi nga xam ne amoon nañu liggéey soññ ci ndaw bi mooy ñu fexe ba delluwaat ci aslu famille bi te mooy alxuraan mooy cosaanu famille bi delluwaat ci alxuraan delluwaat ci gëm yàlla delluwaat itam ci bëgg Sëñ Tuubaa waaye delluwaat itam ci yar ak ci teggin loolu nag gis nañu bu baax ndaw ñi ñu ciy def seen kéem tolluwaay kàttan waaye façon lu muy daw du tee ñu di ko labal gi mu gën a mën a daw kon ñu ngi soññ ndaw ñi bu baax ñu fonk seen waajur di leen jëriñ waxtu nekk suñu kéem tolluwaay kàttan di leen ñaanal itam fuñ toll di leen ñaanal itam fuñ toll ndax loolu rek lañ mën ci ñoom loolu doon itam ñu ngi koy soxla ndaw ñi bu baax a baax a baax te itam bu ñu yaakaar waaye nag alhamdulilah du lu neex kon loolu mooy sëñ bi xanaa ñu yeggale kii bi rek taal bi nga xam ne defoon nañ ko doon soñu ndaw ñi ci alxuraan ak soñu ñëpp rek macha allah. maa xam ne alhamdulillahi alladi yustatiru an al-uyubi awrati nawiyu summa salatuhu ala man karama wa alihi wa sahbihi wa ulama wa shukruna bi cheikhina al-xadimi awjabahu rabbal walal karimi kon sant nañ Cheikh Bamba ak ñañam ya ak ña ko soppoon baati nañ xejjam ya wa baadu sa jublu bi mooy way aw way wu taaru jekk loon niw aw say jagleel ko waa Daaru bu Yaar ngir sant ak soññi leen ñu xam ne mbir yi lënt huwa alladina amanu wa aslamu wa axlasu lillahi hum wa'tasamu ñoo sopp loolu Qur'an ak ñañam ya di def ca moom kattan ya ak xelal ya duñ jàddil ñu xatta duñ karante duñ toggatal ngir di xulub werante dañuy dëkk di tudd rabbul alamin fi kulli waqtin soppuloo nay saalihin aqsamat billahi wa bi rasuli ak am ngeen nam yàlla na yàlla dolli wa xubbukum bi cheikhina alxadimi moo gën a tar seen mbir yi lépp yéene wallahi yéen seen ñaar mi lu lamb day gën a fii seen yokk yi di bu këmb rabiha man ya'budu bil qur'ani munzilahu lil habbi la qusrani te alquran moom la rijaal yi taamu moom la defoon yoon wacce dañ daa jaamu mooy kerkeraan yi gën a gaaw ci yëgg te ku ci mooy faaw nga doon ku màgg Cheikh Bamba ne Qur'an moo ko maamil Qur'an rafan xafada man saahu taqaddumi fan xafada rafaanil Qur'an rafan lam yura xattu li xayri wa li xayri la yura moo defari waxi defar suñ kër yi moo tax ñu di sant duñ ci tàyyi te
am na ay kër muy wóor ci tool bi fàtte na leen faloon ba tax ñu sàppi mbaa tax ñu doon ay bukki far bi xiiru di wax lu ñaaw ci daara maaka waaru faaw ma doon gaynde gi léegi soofe saytaane fàkku na ba fal gaaya ya te jay na leen ba daasal seen làmmiñ ya ñuy wax lu ñaaw ci daara ak ñoñam ya yow mal xiyaami maa ngi yëg seen joya nan mooy ci moom faw te buñ ko bàyyi buñ jàdd buñ yokkat te buñ ci tayyi nan koy ndamu moo gën a màgg lépp dara melut ne moom danañ ko sopp ahlul quran ñoo di njabootu yàlla te ñoo fi gën xadis la loolu yaxla durus kitaabullahi may quraan lay dëkke man ba yegg fii diwaan dégloo ci leen ma dénk leen te dénk saa bopp yi ay kàddu yi mooy dëgg góorgóorlu leen te yokk seen pasteur yi ku mu mën a doon ci yéen bu kenn bàyyi farloo ci leen ci alxuraan tey jaamu di julli waxtu yee kañaan imaamu di dem jumaa waxtu wu nekk di sellal tey ba ñuy jëw bi ndéef bu leen ñaawal na ngeen lewet te xeey te muñ am na tur wasaabixuuna saabiquun dundantu bu leen jëwante te bu leen jayante bu leen warante te bu leen werante na ngeen di booloo te bu leen moyante bu kenn xeeb kenn na ngeen bëggante bu leen juyoo te bu leen waxante moo jur alal sëñ Abdou Dieng mi jur sëñ Talla Dieng mii moo jur sëñ Modou Dieng mi jur sëñ Thierno Dieng mii buñ ko toppee noonu moo jur sëñ Bass Dieng mi jur sëñ Abdoulaye Abdoul Akim Dieng mii moo jur sëñ Mara Dieng mi ma jur am nañu ay jigéen kon képp koo xamante ni xool nga ci bële yi gis ko képp ku mel noonu nga xam ne maamam mooy baayam kon loolu la baayam la boo xamante ni kenn nit ñi ñoo la jur xamal ne ñii ñu ma tudd ñii ñoo see baayam kon ndaje bi ñoo la fi nekk waaye Mamour Khady moo jur Baye Ousmane Dieng jur Mbaye Dieng nii nga xam ne mooy président mbooloo ak Baye Ibrahima Dieng mi jur sëñ Modou Dieng nee dégg nga ak Baye Ousmane Dieng mi jur Mor Dieng mi nga xam ne moom lañ gën a laaj ci Mor Dieng ci loxol yàlla ak mi jur ko bis dégg nga ñooñu Mamour Khady ak maam Abdoulaye Dieng ak maam Malick Dieng ñoo bokk ndey ak baay soo ñëwee si la mooy suñu la ñoo bokk ndey ak baay ak sa jaxase mooy seen yaay Mamour Khady ne bokk gën ñoom ndey waaye bi dëkk bi Abdoulaye Dieng jógee ci dëkk bi ne la Mamour Khady moom dëkk Mamour Khady moom nag moo ngi sëñ Baye Dieng xaw a baax la jël mais nga xam ne moo la ko dëkk bi tey ndax mooy la du baax ak ay moom bi dañu leen di gàllankoor yi waaye wax dëgg moom dañu leen di gàllankoor yi waaye moo ngi gàllankoor yi ñoom. nuyu bu baax suñu bàyyi si yàlla baax yaa xam baax sunu li nga xam ne mooy xalifa bi dafa am yaa di nuyu bu baax suñu kilifa yi ci kaw yëpp Serigne Bara Dieng Jordan Serigne Bassirou Serigne Fallou Serigne Touba Diakhaté ak mboolem kilifa yi fii Serigne Galas Dieng ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di wax ak sa teewaay Serigne Mara Dieng di nuyu kilifa yëpp di wax ni kàddu yi moom daanaka xawoon naa ne ñàkk waaye nag dafa am loo xëy bu amee force wax am ndax yàlla daa dogal jiital na ci mbooloo bi jiital bi ma jiitale suñu borom boole naa ñoo xëy ni tax na liggéey bi woyof koy ci man kon lu mel nii bu amee il faut man jël sama cant ci ñoom ak taxawaay première cant ga nag maa koy dale ci sunu mag sunu xalifa Serigne Modou Dieng li nga xam ne mooy trésorier te wax dëgg yàlla liggéeyam ba fekk lool ndax dërëm bu wàcc moom lay wàcc waaye dina ko leeral ba nga xam ni jot naa ne ku ko mane ni mu ko mane du yoon ndax dëgg yàlla ne tisi sëna woon na fi sax waaye mbooloo ma ci jàppale ko yaa ko yor kon sëñ Modou di lay ànd ak cant ci taxawaay bi rafet na am na lu ci kontaan dëgg bu baax di sant sama rakk Serigne Djili Dieng wax dëgg yàlla liggéey bu woyatee toll na man yàlla ak jéene te jéene wax dëgg yàlla taxawal ci taxawaay boo xëy ne mbooloo lépp mën na koo seede ndax lii Serigne moom doon wax léegi am na ndaje li lu yéex a waajal na waaye li fi dajale ci xaalis néew na ndaje mënu ko dajale ndax boo xoolee li ñu dajale danoo waxoon ne suñu
lu gàtt gàtt il faut ñu 1 million 500 te yéen nañ koo taxawal ndax daanaka loolu mën naa def ci weer ak taxawal wala weer ak toog waaye teewul boo xoolee budget ba mën na ba romb loolu boo ci mënee jaayante wàllu matériel ak lépp boo ko doon gën ci mat na 2 millions nga dajale ko ci lu mot weer te lépp yàlla ak jëfoon bii la ngir taxawaay bi mu taxaw dafa demoon ba tëlatul liggéey boppam tax ndaje bi kon ñu ngi koy sant bu baax dañuy wax terrain bi wala mu ànd ko sëñ Cheikh Dieng jaay néew na la koy dégg ci groupe bi waaye toujours mi ngi jokkoo moom te suuf te lépp maa koy yëg te ñëpp la suñu mbàkke ñu ngi lay sant bu baax ndax dañoo amoon suñu groupe bopp boo xaay ni daanaka ñun ñeent ñi ñoom seqoon ñu daal ci liggéey bu rëy ba suñu borom may na ci wax dëgg yàlla suñu bis ba nga xam ne xalaat na ko ñu am ko ba romb ko sa jëf daal ñu ngi lay jaajëfal ci biir ko woon yéen ñëpp seen i xalaat ak seen yitte moo waral loola ñu réussir ko ndax wax dëgg yàlla daanaka lu wax weer nga mënu cee taxawal yenn yi yóbbul waaye tubaarkàlla seen i yitte ak seen taxawaay tax na lam ne woon bit sa boobu la soxla moom romb na ko kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm kàddu yooyu daal moom mu ko ñàkk a joor ci mbooloo di wax ne nag liggéey bii war na cee amaat changement bu baax a baax a baax changement bi mooy lii nga xam ne moom la bokk nga def ko ne way war cee bay sa waar ndax ñii soññee ak ñii soññ mooy cee benn wàccuwaay maanaam ñun ñëpp ñoo ko bokk mbokk gi ñoo ko bokk liñ bëgg fii ñun ñëpp ñoo ko bokk kon kenn ku ne war na cee bay sa waar sa kéem tolluwaay karam kon ñi ngi soññ ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk famille bi ci taxawaay bi bii ñu taxaw ngir daal bii ñu ko def. waaw jox ma ak kenn loo xam na jox moom jërëjëf jox yaay moom la ñuy jox waaw jërëjëf moom jox soxna Fatou Dieng rek c'est-à-dire que jox nañu ko ñun daal yaa jéem di ci teg bàyyi di jaay bi ay yaakaar suñu di jaay suñu bàyyi nuyu nañ ko siyaar ko bu baax a baax a baax di nuyu tamit kilifa yi jotaay bi yëpp di ci jiital sëñ Talla Dieng sëñ Fallou Mbadio sëñ Mourou Dieng di ci teg mi ci teg ñëpp. yaay moo mag ci njabootu Serigne Mor Khady nee na mi ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla moom doon nañu ko lu rëkk a yàggal ko fi lool ci kanam njabootu bi. mu ne mbokk yu tedd yi ñu jàkkaar lool ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen ñaanal di leen baal wax ak gis bu tedd bi ñu bàyyi ko te di leen baal te di leen ñaan yàlla ñu yàlla ko ne déggal te ñaan suñu borom jox ko mbokk gi ñu dajale moo leen yi bu ci yàlla dëgal te koy yàq ci ñi te jotale di fàttali mu mag ñu baax ñi nekkoon ci barab bi tàccoo ko doon ci ñaamu suñu borom boobu wi di jiitu yàlla leen yàlla yërëm di jéggal leen di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew di nuyu dëkkandoo yi soppe yi wëllëre yi xarit yi am ci jàmm yi kilifa yi fi teew yëpp di ko tàmbalee ci ki nga xam ni moom la dëkk bi nekk ci loxoom tey muy Serigne Diaw Balla Dieng bi nga xam ni moo jiite dëkk bi tey ñu nekk ci loxoom ak mbooleem ak njabootam yëpp di nuyu mbooleem ñi nga xam ni ñoo fi amoon ay tuuti kër te seen i njaboot nekk ak fu ñu mën a nekk loolu jigéen mag ak ndaw di nuyu tund bi mbooleem ñu fi ñëw dëkkandoo yi ñu dëkkaloo dëkk bu rafet ba jóge fi suñu fexe léegi kóllëre boobu tund bi yëpp ndax foofu maa lañu kii di bàyyi gaay di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom nag organisation bi ba mu egg fii di nuyu Serigne Mbaye Dieng Serigne Mourou ak mbooleem seeni kilifa kër bu nekk nag ci sëti maam Demba yi ka nekk ca boppam maa ngi leen di nuyu ña ngay yëg waa Daaru Duyaar sëti maam Demba ñu ngi leen di nuyu ak njaboot yi jigéen bu fekk ñëpp
maa ngi leen di nuyu mboolem ñi nga àndal ñëpp di nuyu ñi nga xam ne ñoo ngang ci liggéey bi saaral ko yëkkati ko ba mu egg fii ndax kenn mënu leen a ñàkk gërëm liggéey bi rafet na lool ndax xool bu set sax moo tax dañuy am ñu tënk rek ñu jéego ci lenn ci kàddu yi ñu déggee ak ci lu ko ñooy bopp waaye lépp rafet na te mat na ndax bu dee man ñi nga xam ne ñoom la ñu liggéey mu jëmuñ subi mu réer taaw nañ ko ba mu rafet ñëpp ci sonn ndax fii métti na naqare naa ñëw li ko sëriñ bi ci ñu jéem waxee rek maa ngi leen di bu baax waaye yàlla lañ ñu fekke rek tey taal yàlla ñu ko yàlla defal amiin ndax bu ñu bàyyee xel man ñi si dëkke woon te tey ñu nekk ci biir suuf dëkk nañ ci ba mu ci seen borom jóge fi tuxu Tuubaa kenn ci mag ñooñu lu am oto boobu mu gaare fi ci dëkk bi moom ko tey jii nag seeni doom ak seeni sët ñoo dawal ay kat-kat di ko gaare ci digg penc nii loolu sant yàlla la barab bii nag di Serigne Bassirou wax ci lay ñëw mooy lépp lu mu laaj pour ñu def ko nan ko def te barab bi du dekkal boppam ñu ko jiitu woon duñ ko dekkal nit ñi rek ko mën a dekkal génération bu fi nekk dekkal ko ba mu mën a yem nit ñoom jeex ngeen a def ko ñu soxla ko tey nag nañ bàyyi xel ni Kajoor te bi ëppoon barke ci ay jamono néegu seng la mënoon a am dëngal wala bargaas wala néegu ñax bu mu fekkee ñu ko rafet ñu di ko yéeg tey ñii ngi yeewoo ci terrasse ñii di yeewoo ci étage ñii bàyyi seen i climatiseur ñëw ki ñëw gën a yéem jàpp ni borom barke la lu mënoon a am ñu di ko yéem aw fas la doon aw naaru góor tey ku ne di war sa kàkkaat bi ñu te yàlla ko suñu borom doole ku ne kaaraka bi kàkkaat boo xam ne ñoo xam bu leen fayal 10 millions duñ ko joxe te seen i wéy mosuñ fee bàyyi wenn façon bu baax kon nag liggéey bi bu loola doxee ba agsi ci nun ku yëkkut yaa wàññi samay wax nag fi ma koy tënk mooy bu ginnaaw ba leen sante gërëm leen nemmiku liggéey bi fa ngeen ko jëlee ak fi mu ñëw ndax ku fi ñëwoon ba ma fi njëkk a ñëw ndaje bi ma fi njëkk a ñëw man am nañu ko fekkee defe naa ko wóor mi ñu ngi koy wax fekk léegi bàyyi bay fët jàll maam bay fët jàll ba bële lañ nekkoon booba moom mi ngi fi woon man ñëwoon naa booba jigi wu tamit nii dara la nekk fii loolu la di dox ko fii kon yi nag mi ngi ni ci barab bi pour namputal leen ñu xam seen cosaan ndax am na ñoo xam ne tey jii dañu mën a teg seen dara li dundal barab bi mooy indi leen ci barab bi xamal leen li barab ndax génération bu nekk bu dee liggéey na def la war a def ndax àddina ñii ñu jàkkaarloo photo yi ñu jàkkaarloo muy sunu yaay soxna Fatou sunu maam Serigne Abdou sunu nijaay Alaaji Cheikh sunu nijaay Alaaji Omar Syll sunu nijaay Alaaji Ablaye Dieng nii am sëñ Abdoulaye Dieng nii ñu mën ko bàyyi ko nañ bàyyi xel ni rak mbooleem ñii fi nekk ñun ñëpp ñu taamu liggéey bi ba ñuy ràññ bi ba ñu leen di rendre hommage fii ëllëg ñun ñii mu yàq suñu photo mën a def ci jataay bi ñun ñu fàttali te kenn xamul ko muy doon addina nag ku fi nekk liñ sa mission na nga ko dox ba mu mat defal ko ba mu rafet mooy waral waxtaan bu rafet waxtaan mënta ñàkk faaw mu doon waxtaanu rafet wala weneen waxtaan waaye nit ki moom fu mën a nekk dañ ko waxtaan mag ñi jàmbaar lañ jigéen ñi jàmbaar lañ jeunesse bi jàmbaar lañ liggéey bi kenn ku ne li nga porté bi combat bi yaa ngi koy doxal te kenn ka lay kattan ndax ab famille la boo xam ne duñu suudee woo lépp luñ bëgg mën nañ loolee nag sëñ Mor Diagne nee toog
cant ngeen ngërëm ni dinaa ko ci jiital bu baax ndax buñ ko mënee dellu mu téye pàcc bi bañ man fee daje am na rôle bu rëy bu ci joué ndax bi muy toog ci dëkk bii ay këyitam jéem a itale siisu indéterminate la toogaale boo xamante ni du jeex mu volontaire bàyyi réew ma volontaire bàyyi génn Touba ñëw nangoo toog fii ci àll bi kon ku mat a njukkal la tey waxtaan nañ ci waxtaan yu xóot xëy na am na loo xam ne yéen ñii du ngeen ko mën a xam waaye li wér te wóor mooy suuf si da doon niin suuf si da doon niin parce que domaine ku ne xam nañu domaine ni muy doxee ak toolu jàmbur bu la ko nit joxee nga bay ko bu njëkk sax fukki at la ñu wax waaye léegi ma tudd ko ñeenti at boo ko joxee sax tool borom bu neexee dem domaine kon suuf si ci yoonu ñàkk ko lañ awal te moom bii xam na ni ci daj ba jotaat ci suuf si te nag am na yeneen ñu takk woon laxasoo jël seeni suuf jox ko seeni wasiila suuf du lu ñuy joxe addiya suuf du lu ñuy doon kenn moomu ko am sa tool nag sañ nga koo joxe bu la neexee waaye gis naa ñu takkoon seeni tool ba mu jekk ñu jox ko kilifa ga dem def ko ci seeni tur ci turam bokk tey jii amul lu ñu tëjub ci àddina pour bëgg a jotaat suuf sottee te mënta nekk lu nit teg damay bañ a tudd tur waaye xam naa ci ay tund yu nekk fii ci gox bi yii nañ yenn fii la ma féete yenn ya nga fekk am na ci ñeneen ñoo xam ne keroog ba ñuy def ay démarches kilifa ba joxoon seen suuf kilifa ba dem ba naaj ba nga xam ne xamatul dara dañoo gaaw a profité ni sëñ bi de bu ñu di jënd suuf ba mu nangoo mu waat ñëw si ñeen suuf si delloo na ko bu faatoo doom yi dund ko delloo rôle bu rëy la maam Cheikh dañ fii bi muy jël suuf si di ko jox Alaaji Maam Cerno Mbàkke li mu wax ñun ñëpp fekk nañ ko bokk loolaa tee suuf si dem ci këyit bu tey bii buñ ci toogee am fi indépendance téye suuf si am fi liñ ci amoon loola mooy ñu ko dëkkee am na luñ bëgg te buñ ko defoon nag danañ tooñ génération future bi ñëw parce que addina nit ñi nii ñu dawee jëm ci taab bi noonu la ñuy dawee dellu si ci àll te am na ñoo xam faaw mënta ñàkk dañ dellu am na ñoo xam ne keroog ba ñu di jënd seen suuf bañ ñëwee ci conseil commune bii neex la fi 200 000 bañ dëppee sama kër lañ jaare maa leen toggal añ loolu laa leen jotali seen suuf ala jox ma sële mais kenn ba ko yàlla ko yàlla yoon sa jéggal muy bi ñuy jotaat seen suuf ñoom buñ la waxee lañ ci daj ndimbalul suñ borom moo tax loolu la ñu daj kanam kon suuf du lu ñuy joxe suuf du lu ñuy maye suuf su ngufus njël la ku la at boo ko mënee dogal ko bu noppee na la delloo parce que fi nga ko fekk yàlla moom moo koy amanteur def fa dara buñ mënta fexe ba am kër benn kër par benn kër ñu fexe ba famille bu ne am kër te doonte da nga fiy def bonat wala nga def benn pantere wala nga def benn taftaare wala tëngal loo fi mën a sax nga fexe ba sëñ ñi kër yi kaadare waat kaadare kër la yëpp amay dugg kër te képp ku am volontaire boobu soo ko volontaire oo yàlla dana sutural ndax ñun ñëpp ñàkk loolu mooy gaaw mooy li gën a gaaw a def ci dëkk gis nga mënul loolu wax ci bàyyi amul njëriñ ak bu jot ñu dajale 1,5 million wala lu ko wala lu xaw a jege bu ñëwee ni ñu koy def jënd ko yëg jënd ko ay masulo baat ak yeneen jëfandikoo ko dem ba 2 minutes loolu sëñ bi kañ la ñuy dox ah loolu du ma sa avancé fii léegi li ci des mooy lii ñuy teg ñu continuer ci waaye li fii dëkk bi dogawul cadre waat buntu kër yi fi nekkoon ñëpp ku mënta amaat buntu kër yi famille bu ne am kër gi dëkk bi cadre waat ba doon lépp ñuy toog di fay impôt bala ngaa mën a def bari na lu fi ñàkk loo xam ni buntu kër yii tëju moo ko waral bala ngaa kaas sa droit nag da nga def sa devoir bi mooy ñun ñoo volontaire jël xaalis association bi natt ci ay terrain
ñun ñoo fi bàyyi sëñ Mor mii ak ñi mel ni moom ñi fi nangoo toog di dem di ñëw yàlla fay ñu luñ fi def kenn ku nekk ka man na nga def samatulaay kàttan na nga tolloon mbooloo nag leen doo ko yàq mooy ki jëf jëfi ku man ki man di jëf jëfi ku néew doole ku man bu da ngay jëfe sa samatulaay kàttan na nga mane te bañ a jëf jëfi ku néew doole koo xam ne tolluwulee buñ ko defee dana am solo waaye bari na luñ fi ñàkk loo xam ne ñun ñu ko wax ñàkk génn fu ci dëkk bi ak ñàkk ku tuttuwaat kër yi ak ci fi ñëw loolu moo waral lii fi nekk ndax bu yëpp si dëkk bi xool ngeen ko ñaari kër loo gis ba ci lamp yi donc ñaari lamp yi sampe keroog ba ko fi maire bi di samp moo naa ko téléphone wax tey moom waaye comme ba ci lamp yi ñu tuddee nii sax da koo estimé ci dëkk bi rek ñu dëkk bi doon rek ay wax jàpp ni bu am ñaari kër waaye fekkoon ne dëkk bi fenn fu ñu am na ko lamp yi dañu gën a mat kon nag wax dëgg yàlla jàmbaar lañ lool leen ma rek ñu ngi koy def bëgg nañ itam waaye nañ gën a takk laxasaay gi te bokkul te xam ni doxagul ndax li tax doxagul li man moom ñu ngi waaye nag damaa defe ni mën nañ koo romb képp koo xam ne nag la nga man doxu nga tolloo la te loola nga yem yóbbu ko wàññi ko damay jàpp ni yow dañuy yàq nga bokk kon mbaar nii ñu ngi gis bu noppee dañ ko waxtaane teg ko ñaan yàlla mu eggale te nag barab bii barab la boo xam ni ñi fi nekk di ay doomi soxna seeni muy di sañ ko seeni maam sañ ko ba mu egg muy daaw jàng boo xam ne dund bii masala bu fi mënta réere jaar bii lañ koy niitee ku jaar masa mat sa xel bii lay def di ay doomi soxna di dund seenu ñax di liggéey doon it taalibe nekk ca lañ war a nekk loolee nag buñ góorgóorloo fexe fii mu dekk def ci suñ moyen lépp yañ am niñ bëgg dëkk bi dana ko mel fu kër nekkoon kër mën na faa dellu man nag sama xol ci li muy sedd lenn dong lay doon mooy mboolem ku fi nekk bu em ko jotee buñ la woo na nga fay te kër yi ñu dagg terrain yaa ngi nii nii dara léegi laay wax sëñ Mor li ci jël ci ay parcelles nga dugg fukki njëriñ fukki parcelles te ku ci jël na nga am volontaire xam ni jël nga ko la nga mën nga def ko ndax kër gi moom kër famille kenn ko kër Mame Demba waaye nag li doon baax mooy kër bu ne kenn ku ne kër yi penc bi cadre waat kenn ku ne boo ñëwee ku gis buntu kër la ñi ngi am mbégte bu baax di leen sant bu baax di leen gërëm di sant itam ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi muy sëñ Mbaye président sëñ Dili sëñ Abdoulaye sëñ Cheikh Ndiaye ndax loolu li tax ma koy wax ci biir waxtaan bi dafa am benn man ku ne xam ne liñ may dégg ci benn bureau ba ak yeneen ak yeneen ak yeneen waaye dafa am fu may liggéey man damaa jot sama bopp membre ci famille bi boo xam ne damaa war a tënku ci groupe di wax ci groupe rek di jayal damay woo sëñ Mor mais di waxtaan ak moom di woo di bu amee problème ma koy wootee ci commune bi di jënti ci jigéen yi di ma ci man fu loxo jotiwul la ma ca man ma def bu liggéey bi jotee liggéey bi keroog bañ ko tàmbaliwaatee ma aaree ndaje ma ca Mbacke Kajoor ñu ubbi beneen groupe buñ tuddee waajal bu yaar tour de famille ñu ubbi woon ko ci sama ndaje ma jaar fan yële lañ ko relancé waat ubbi waat groupe bi ci lañ doon waxtaane mbooleem yi ñuy tëdd groupe boobu nag 5 membres yee ko composé ñu ciy liggéey boo xam ne danañ ci vocal une heure du matin danañ ci vocal 2 heures danañ ci vocal 5 heures mbooleem bari na lu sotti fii loo xam ne foofa lañ ko gën ci foofa lañ ko nas léegi day feeñ ko di leen ko wax 5 membres yooyu ko composé amul benn bis bu nit di xëy dugg ci wax ci luy jëmale ndaje mi kanam mbaa ma koy defee lépp luñ tënk ci ndaje mi da leen wóor bi am nañ base bu dëgër di liggéey suuf marin ci suuf loo xamante ni bokkul tëdd la ñuy àtte penc bi am na ci yoo xamante ni buñ liggéeyee ba noppi dañuy tënk pare na lu ngeen dégg ci penc moom foofu lañ ko nas te lépp li ko waral mooy luy defar kon nag ñëpp jàmbaar lañ jigéen ñi wet gi nekk nañ ci continuer góorgóorlu ci
ndaw ñi ñu ngi leen ciy woo di leen di gën a dégg liggéey bi tey ñu bàyyi xel ni ndaw ñi ginnaaw yàlla dogal na mu neex mu naqari liggéey bi ci seen loxo la nekk nañ ci gis seen bopp nañ leen ci dugal dugg nañ ci nañ leen ci gën a dugal te bàyyi leen ci xel ndax ndaw bari na ci loo xam ne ci moom lay sottee ndax mag dem bu tax saan nga ndaw dafa bari da koy xaar bari na ko yaakaar ndaw bu dara si gis ci loxo avenir ba day yàgg parce que dana ko mën a porter lu yàgg waaye man nag dañuy gunge ba nit ñi ñeme gunge nag egg baaxu waaye yàlla mag ñi yëpp yàlla leen yàlla bàyyi jàpp na leen ba gunge ndaw ñi ba gën a ñeme waaye ndaw ñi itam ay jàmbaar la waaye nañ leen gën a bàyyi xel fépp fu mag teg tànkam nañ ca toftal ndaw lu sawar loo xam ne buñ ko woo mu jóg buñ ko waxee nguy ndax lu xaw a demee noonu xëy na ci lii ñu doon def tey ndax bato yi tardement bii ci am ak yeneen ñu waroon a ñëw bu fekkoon ni ndax liggéey bi àgg na foo xam ne ñaari nit mënuñu koo doxal ñett ñi mënuñu ko xool ñeent ñi mënuñu ko mbooloo nag foo ko fekk lii moo koy composé ñii dañuy am xalaat bu rafet ñii am xel ñii am wërsëg ñii am doole ah. ñii amul jot. waaw li ma wax rek ñii dañuy am xalaat ñii am wërsëg ñii am xel ñii am doole ñii am cawarte yooyu yëpp nag la ñuy boole mbooloo doog a man doon dara kenn ku ne fa nga féete bu ko xeex danañ ca jàpp lay doog a liggéey waaye man bu ma sañoon ndaw ñii ñu gën leen a bàyyi seen liggéey moo taxoon ndaw ñi ñu gën leen a bàyyi ci li ñuy liggéey joxaat dugal leen ci biir ndax sawar nañ bëgg nañ dëkk bi ay jàmbaar lañ man nit ba koog ñoom teere de xam naa ne ñu bëgg dëkk bi lañu te ndaw ñi sawar lañ ñu bëgg lu baax de kon nag bu am ndaw ñu demee noonu da nga leen gën a bàyyi xel ci say jataay bàyyi leen xel ci sa programme bu leen ci ginnaawal mukk ñoom nag duñ ci nangoo jiitu waaye dañ leen ci jox poste dañ leen ci jox balaa poste bu mag nekk ba ca toog na ca ndaw féete kon nag ñi ngi déglu ñëpp di baalu ñëpp baax di yëkkati kàddu yi foofu li may mujjee daal mooy képp ku amul ci terrain yi dana ci jël te ku am ci terrain yi nañ ci fexe def dara loolu rek mooy sama xalaat yàlla yàlla defal dégg ba defal ñu gudd fan wér ñu fekk ko ay at te li ñu ci doon dox ci lu dul bokk yàlla na ko yàlla nangu dama ko nangoo laafata boobu yàlla soo xam ne yàlla ngeen ko te fu ñu nangu ko dajalewaat na si ay yeneen ci barke alquran barke maa ngi tedd waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh